salatu ala nabi. Salatu ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. ñu ngi nuyu Secretary General and Party Leader His Excellency President Adama Barrow. Your Excellency President Adama Barrow. Di nuyu jabaram the First Lady mobiliser Ajaratu Maymuna Assane Jallow Njie. Cabinet National Women Mobiliser Ajaratu Maymuna Assane Jallow Njie. maa ngi nuyu the Honorable Minister for Media and Broadcasting Services, the Honorable Dr. Ismaila Cisse. Dr. Ismaila Cisse. maa ngi nuyu Executive Coordinator Kara Singate. di nuyu the National Executive Members of the National People's Party. National Executive Members NPP. maa ngi nuyu député bi nga xam ne mooy MPP fii ak député yëpp di Honorable Suleiman Jammeh and all the members of the National Assembly. Honorable Suleiman Jammeh bu ñu leen député be kontaan na. maa ngi nuyu the National Women's Wing Executive. National Women's Wing Executive na be kontaan. maa ngi nuyu the Regional Chairman Alhaji Mustafa Toure, Regional Executive KM, the Constituency Chairman Bundung, a Constituency Executive yëpp, Ward Chairman bi fii ak Ward Executive. Regional Chairman Alhaji Mustafa Toure be KM si be kontaan do karamba alale blokono yena ko mi be kontaan. maa ngi nuyu suñ Lady Councilor si ñoom ñëpp a ngi fi. Lady Councilor be bi ngal be kontaan. maa ngi nuyu suñ yaay compagnie ñoom ñëpp a ngi fi. Yaay compagnie moom be grano ñaan nge kontaan. waaye media ñi nga xam ne ñooy our partners maa ngi leen a nuyu. Media ngal be kontaan moom be grano. waaye lu waral jotaay bi tey. mais ñun jotaay yi sambu jam bi kapo yi. Kompin Bokk Xalaat ñoom ñoo fi nekk they are about 804. Kompin Bokk Xalaat wala bi jam moo commencé ani fenn. 804 from various political parties. moo commencé ani moo naani wala political party yoon. mu ngi jégalu di wax suñ regional chairman bi. di wax suñ national youth coordinator bi our national women mobiliser seen yaay compagnie seen supporters yi ñi nga xam ne they are NPP and allied partners mënuñoo allow gaay pour ñu dugga tey ñu jégal ñu si tuuri président Barrow ak NPP ñu xam ne suñ gan yi moo tax ñu ne ñoom duñ mën a dugga fii tey. mais moo bee hakkataan la. ñu ngi ñaan ñooñu yëpp ñu jégal ñu. mais moo bee hakkataan la ka woni ñewal chairman mobilisation lo wi mobilisation ya ko. Aji Sukay Jallow. Aji Sukay Jallow. ak Aji Fantambalo. Aji Fantambalo. ak seen gaay. Amina Mol. President Adama Barrow, First Lady Madam Fatoumata Bah Barrow, National Women Mobiliser Adja Maymuna Balde Njie, and the entire National People's Party and our partner parties, we love you all. Welcome, Kabo Party Leader, Kabo First Lady, and National Women Mobiliser, and Minister Your Excellency, 804 from this Kompin Bokk Xalaat throughout this area ñu ngi ànd si ñoo xam ne ñoom ñëpp they were in some of them were in UDP ñeneen ñi GDC ñeneen ñi Sobeya ñeneen ñi PAP ñeneen ñi PDOIS ñoom ñoo ñëw tey pour join the National People's Party. Your Excellency
Regional Commission, you more me algo, more kemese more nani, member of political party for UDP, for UDP, for Somalia, for UDP, for POIS, and in fact, you more kemese more nani for the Kon our administrative secretary Alhaji Sidi Sise, our campaign manager Lamin Cham, and the national women mobilizer Serga Yango, and the organizing secretary Tusano, your people Yango. Kon denang o Sukay Jalo Munyaw Ndeka Garal Kadu. Sukay Jalo, Tagulenko. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax sant suma ñaari waajur. Ajaratu Sukay Jalo auzubillahi minasyaitanirrajim akabe altentula abala wula pro tentula. Your Excellency, Ako bango nyadoko the President of the Republic of the Gambia, Menketa Party Leader, Secretary General of the NPP Party. and the National People's Party (NPP). Ako mealongo the NPP kapodo. The National People's Party, NPP kapo. Her Excellency, Her Excellency, the First Lady Fatoumata Barbaro, First Lady Fatoumata Barbaro. Her Excellency, Ako Her Excellency, the Second Lady Sajo Mbalo Baro, Her Excellency Sajo Mbalo Baro. the executive here, The executive menyalongo patiola nyalongo menyalongo bebemo dojang. cabinet ministers, Minister menyalongo bebemo dojang. and the official members of the National People's Party. Ani NPP official member menyalongo bebe patiola dojang bini kapo. My name is Kay Jallo. Akade tom Sukay Jalo di. I, therefore, Akade as the head of the company Boka Helat, akade kompin boka halaka nyalongo. with 804 people, Mo kemese mo nani wala kapo ni kono. I stand here today Akobi abelomi dojang bi. to bring so many people in different political parties to cross carpet and join His Excellency President Adama Barrow. Ako abelomi dobitan wem alami mo kemese mo nano time along kabal kafogon awole samana purka laba na president bakang ala kafogon. The reason why we are here Ako dalilo be to sijambi is to support the National People's Party. purke kafu president mara ani NPP kafu. It is a great honor Ako punya tema pate with the distinguished joint guest puru koni punya tema purke kafu ma. on behalf of my team. Ako ala kafu to yala. We are here to unite Ako ilatala purke kafu with one mission puru kukilora. to support the leadership and contribute to the progress of our beloved nation. Purke plan president mara akala agena basa purke agena nafa. I extend a special appreciation to who I have joined today, Ako ay punya ita ada kafula momi kambi moving from political parties. purke ko paranga pati lodo Your decision reflects purke soroni se reflect courage. Your Excellency, forming this mobilization did not happen overnight. It took patience, dialogue, and willingness to bring people together under one shared mission. Your message of peace, development, and the national progress. One example that touched my heart is Aja Fantambalo. She was part of the 3 years journey.
She was part of the 3 years Jotna. In fact, she was in jail. And then she is the chair lady of Coalition of Progressive Gambia. Today, she decided to join us with full confidence that because of she has seen what President Adama Barrow is doing, the development he is doing in this country. That is why she decided to join us. And thank you once again for joining me. Your Excellency, I wish to humble to inform you that I have resigned from my position as the women mobilizer of Coalition of Progressive Gambia to fully dedicate my service to this new mission and your leadership. I also want to recognize 2 exceptional women who guided and supported us throughout this journey. Honorable Ajamaimuna Mbalo. Balde, sorry. Yeah, Honorable Ajamaimuna Balde. She is the woman mobilizer of National People's Party. Thank you for continue supporting, guiding, and encouraging from the very beginning, believing in us, and your words continue to inspire us. Thank you very much. We appreciate what you did. Your Excellency, to Auntie Mama Koba, Assistant Women Mobilizer of the National People's Party, we are deeply grateful for the warm confidence and motivation you have shown us. You welcome us wholeheartedly into National People's Party family. Your leadership, kindness, and moral wisdom uplift us and unite us all. Your Excellency, Gambian women continue to be the backbone of our families, communities. They work tirelessly, yet many still face limited access to opportunities. We are not asking for handout. We are asking for the chance. With a small support to start a business or receive empowerment, women can stand on their own and help to build this nation beside you. Your Excellency, our mobilization is ready to loyal and committed with humble and request your recognizing and support to strengthening our activities, especially those aims at the empowering the hardworking women in the Gambia. Your Excellency, may God bless you, Your Excellency. May God bless the National People's Party. May God bless the Gambia. Your Excellency, lima waxoon dama koy bankuwaat ndax la kay yëpp dama ko def lima wax mooy tey dañ ñëw fii pour cross capet ñu am different political parties yoo xam ne indi nañ lañ tey fii li ñu def nag ba indi ko nekkul liggéey benn fan dafa ni patient ndax dañ ne ndanka mooy jàppa jaan ñu di ko try ñu try suñu level best mobilize li nga xam ne moo di compil boo ko xelaat ba indi li nga xam ne moo di jigéen ñi ak góor ñi ñu am juróom-ñetti téeméeri doomi aadama ak ñeenti doomi aadama ñoo xam ne ñoom ñoo cross capet tey in different political parties li ko waral mooy jàppale président Adama Barrow moo ñu tax a jóg jàppale ndaw ñi do you know why because gis nañ liggéey bi nga xam ne loolu la nekk di def ci biir réew mi gis nañ développement bi nga xam ne loolu la nekk di def ci biir réew mi loolu moo tax ñu am confidence ci moom ñu bàyyi lépp luñ doon def ñu resign from our positions fi nga xam ne fa lañ doon liggéeyee as a women mobilizer of Coalition of Progressive Gambia ñëw taxaw fii tey pour jàppale His Excellency ñëwuñu nag pour benn fan ñëwuñu pour ñaari fan we are here to die with him ba tey ku moom nu ma leen ko waxee rek Anti Maymuna Balde
ndeysaan moom mun na ma seede balaa ma koo am dugal naa tànka dugal loxo it takes me 6 months pour ma te gis ko boo yet still Adja Fanta ma ne ko nañ am patient ndanka rek dinañ one day or the other we will succeed ma ne ko nañ am patient ñu nekk si ba yàlla def li génn ma am ko si téléphone bi ma ko amee wax ak moom mu connect ma with anti mama for the first time ma gis anti mama bi ma àggee toog wax ak moom moo ñu gën a motivé biñ fa àggee lañ xam ne waaw we are here bi loolu amee ñu continuer di wax ak ñoom yet still ba yàlla def tey lu gën ndax yàlla lu gën rek lay def kon li ma ñaan suma mbokki jigéen yi mooy tey ñëw nañ fi as compagnie bokk ak xalaat one goal one mission we unite support the president 2026 NPP ñun ñëpp inshallah to State House yàlla mun na ko ñu ngi ñaan suñu borom mu jekkali ñu li nga xam ne moo di suñu mbébé mu jàppale ñu ba li nga xam ne lu ñu bugga ñu am ko ba tey Your Excellency maa ngi fi amee jigéen yoo xam ne ñu ngi jógee ba Mamouna Sinja ñu nekk ñoo xam ne they are part of us parce que suñu compagnie dafa nekk fu nekk ñi ma am naa ba Brikam am naa ba Bunjur am naa ba Burfoot Sinjaan Mamouda Talinding Bundul fu nekk laa am nit boo dama dee sol suma daala I have my evidence dama dee dugal rayda am na place yoo xam ne moto du fa dee dem dama dee dugal rayda ak Adja Fanta Mballo ñu fay ñu dem ci si gaay do you know why we are doing that? It's because the law we have for the president munoon nañoo wax ne ñun nekk di fa am nañ toppatoo suñu affaire no sooy def te yàlla tax bés dina ñëw dina kontaan this was the day I was waiting for bés bi moo nekk bés bi nga xam ne moom laa doon xaar alhamdulillah sant yàlla bi nga xamee ne yàlla sottali na ko kon yàlla ñu yàlla sottali 2026 ñu dem ñu nekk State House suñu borom mun na ko comme ni ma ko waxee président bi mooy ne jigéen ñi luñ soxla mooy nga dimbale leen li nga leen di dimbale mooy ñu am fu ñu sukkandiku ndax tey mun naa la wax ne 75% of the Gambians jigéen ñi ñoo amee dépense kër yi 75% of the Gambians Your Excellency, dama dee mun a jóg suba teel I go to market. I 4 a.m. you meet the women there, struggling. Kon jigéen ñi soo leen jàppale dafa mel ni jàppale nga àdduna parce que jigéen ñi ñoo amee àdduna bi te Your Excellency we promise you today tey ñu nga la promise ne ñu nag yow ba géej gi fer dina la dimbale dina la taxawul bi tey ñun ñoo la mun a taxawul fi nga xam ne xamuñu sax ne dinañ fi agsi kon mais je promise you dinañ ko def ñu ne ku la may ndeewoo bu la diggee ay am nga yaakaar te Your Excellency amal yaakaar si ñun ñu yaakaar si ñu borom dinañ def awa level best bi nga xam ne mooy ñu xeexal la taxawul la ba nga xam ne 2026 inshallah yëpp dina leer xam naa ne nag buñ fi jógee moom saaga yëpp dinañ ko am and we are expecting it waaw saaga yi moom du mun a ñàkk and I am expecting because xam naa naa wul si maay waaye dama ne saaga du taxa bañ du buga du bañ fii dañ ko buga waaw dañ ko buga amul nga forcé loo xam ne du dem so Your Excellency ñu ngi si sa loxo yaay suñu baay Excellency di posé di suñu yaay for the first time démb mooy first time ma mit ko at office of the president wallahi la azim dama ñëw te dama ne ko Excellency nii na mel no dañ dee wax ne dafa suur dafa bi bopp no wallahi ku nekk ak sa bàmmeel what I see yesterday ñu seen gannaaw ëllëg and we are ready to support you guys we are ready to work with you guys and we will mobilize more dina mel so I am giving you a promise dinañ duga ruxa dinañ ko duga know the problem of women and we promise you dinañ la indil more than 5,000 people before end of this 2025 and we are for the 2 months we are excited
jërëjëf Sungay Jallow léegi kuma o mooy Adja Fanta Mballo Adja Fanta Mballo Assalamu alaikum everyone. His Excellency President Adama Barrow, the First Lady, honorable guests, esteemed colleagues and fellow Gambians. Today I stand before you with a sense of purpose and determination. After dedicating several years to advocating for changes as part of the 3 years Jotna movement and the Coalition of Progressive Gambians as the chairperson, I have come to realize that our struggle for a better Gambia requires more than just activism. It demands active participation in shaping the system that governs us. As I transition from activism to public service, I want to assure that my commitment to the ideas of justice, equality, and progress remains unwavering. I intend to work closely with the government to leverage my experience, skills, and grassroots insight to contribute meaningfully to our nation's development. Together, we can build a Gambia that is more just, equitable, and prosperous for everyone. I look forward to collaborating with fellow citizens, government officials, and stakeholders to drive positive change and ensure that our collective voices are heard. Let us work hand in hand. Let us work hand in hand to work together to build a brighter future for our beloved nation. Thank you very much. I haven't got much to say, but I can put in 1 or 2 words for, my beautiful sister, Maimuna Balde. We have been monitoring our movement all along. This is not just a thing that we decided on the impulse. We have been following her footsteps, and then we decided with Sukai. I think I can speak in Wolof for the benefit of those at the back. So, Maimuna Balde la len di wax affaire am, because man dama digar bopa. I'm very stubborn. Yeah, I was part of the 3 years job now, as everybody knows. Coalition of Progressive, I'm their chairman. Pour me chairman, pour me political party, I'm apolitical. Especially after being in the UDP. I was a member of the UDP. I decided to get out of it, and then top of Maimuna Balde. Legi Maimuna 3 times. Maimuna, yalla la yalla bolé ak président bi. Yalla bu yalla do sa digante ñom. Yalla bu sétané do sa digante ñom. Because ñun yow lañ topa ba tax ñu dugal ci. Man kenn mënu ma yow ci benen parti, yow rek la. Yow ya mama ko ma. Yalla leen yalla fay. Then yena ma guide to the right path. Alhamdulillah, I've seen sense. Li ma doon def demba. I regretted it and joined President Adama Barrow. I don't talk much. I'm a woman of action. Even with the Coalition Progressive, I'm behind the scene, writing press releases, but talking, I left that to Sukai. So thank you, everyone. I can't talk much. Mballo kontaan nañu ñun yëpp gis dañ ko daan gis ci 3 years jot na bi léegi ku may maa ngi Jabu Sow Jabu Sow maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp maa ngi nuyu suma waajur yi man lii tey mooy first day ma def ko yàgg naa toppa politique ñu bari fii maa ngi ñaanal suma rakk ndem si yàlla i Fatoumata Jaabi
ñoo nekkoon GDC ñoo nekkoon GDC tey ma nar a toppa dimbale suma mag bu jigéen bi di Fanta Mballo ma indi ko suma xale yi ñu leen di oyee Rangers nekkoon ci PAP 130 youths ñu ngi nele fele ñëpp mënu ñoo ñëw because of dañoo dem school am na ñuy dem school loolu moo tax waaye konoon ñëpp représenté ana waa Rangers Banjul Central la nekkoon di ànd ak Khadija dem si yàlla Khadijatu Fall mobiliser Banjul Central maa ngi dëkk One Shot Street ranking lii nag li tax ma def ko Fanta moo tax mu ne ma ne dem NPP ma ne ko falay dee man nag wax jërë ngeen jëf waa baax na wii baro thank you very much jërëjëf Jabu Sow kontaan nañ trop léegi kuma o mooy Fatoumata Bari mu ñëw gaaral kaddu ngamul be konton janne na Adama Barrow konton anyala muso anyala muna ba wallahi te sukay jallo ali nganja patu tolle tatan toliya sukay jallo ali fanta ay be kondon sanni be futala jele batatale mune balano agas ñoom sonne tol silo wan soto jele ñene ñoom amuñ yoon bor bu nekk manjio soto jele amuñ kondo batabi jele am nañ ko tono ngaji be ko Adama Barrow kaminke président Barrow lu nekk rek def kontaan nañ ci loolu bu baax tol nga wuli suuto fo ñoom foro ko ngay ñoom ci fa tati pagarage ñi leen di pagarage ta dépense ñi no la ñi leen ko di dépense sometime mo tol bu kana léegi mo doy ñëw léegi mo doy ñëw ka watil doron ngaje because of ni man taje ko don te sotola sima o te sotola le ñu gëna góor rek xam nañ ne suñu demee marché ñu am ne ko ñu am ay ko ñam rek wala ti na meta patio le kono moda ñi nga ci parti ko ngaji be ko ngata Adama Barrow ma bay ñoom moda ñu gëna ñi ha ñu dem topi ay ci parti amma man satalla yelo ala ko kono mu ne yàlla dimbale président Barrow si taw ay nekk ay taw lafta min Adama Barrow bara amma man satalla ya diala mu ne luñ solo si président Barrow yàlla ko yàlla jox loolu Adama Barrow fo saya wala be mbondila bala mu ne ñu ngay def ku ne déedéet mu ne tàgga waa président Barrow ni ala sonta kila sonta mu ne yàlla su nangoo leen def nangu Adama Barrow fo lumina ko biyo kay be Fatmata Bari ci kala ya samba baade ko to mu ne mu ngay do président bi fu nekk ak moom balaa moo dee moom mu tay bi rek ci kanam président Barrow ko mo bu kasiya mu ne wax lu bari ko ngaji be ko tol ba no male mu ne ñi ne waa président moom ñoom ñu ci kanam tey ñu ci kanam aliya fo Adama Barrow ko tol ba no male yo excellency ñu wala ñu ci kanam say ngaji be nga mo soto je mo tan lulu ani woro lani lulu ma wala soto sinjam ala jigay o be mamuda bala sinjam ala jigay am nañ fa 56 nit ñoo xam ne ñoo nekk ci kanam moom inshallah suma inshallah be Adama Barrow balale be Adama Barrow ma koy lale be ala dani la suto ni tilo mais su soobee yàlla ñu ci kanam Barrow ñu ci kanam président Barrow ñu ci kanam
ngaji be ko sain kay hani ndiya mota jam fo sama mote mbondila Adama Barrow bala mais fu nekk ñoo ne kenn du leen mën a génne waa ci kanam président yalon ko le kasiya mais wax bi mo lay bëri ay minno lu mul abakan ne de mu ci ko am de ni o kay président mo to ñaadiyata alaye mais li moom président Barrow wax dëgg ne yàlla aka katale ka be góorgóorlu bu baax hani wo ba dani la le ajamay ñu ñaan tobe min kono tolbe min kono te ñoom ci lu nekk mbe batari ñu ngi sona ajamay pour nga wuli suuto talannani ngata marseto ko ñu jog fajaati de marché musol le ka bata sido kanne kam bay bay le ko wulol jigéen ñi ñoo ne sona seen place yi ngeen doon hani wo ka wakile ko nim mantaje wala fi seta ku dole ko ngeen góorgóorlu rek dafa su ñamul foofu moo gën a yóbbu ne na non ne ko Adama Barrow be wo be bondi la le Your Excellency xam nañ ne ñoom ñi am nañ yaakaar si yow rek ne dina jëloo lépp seen kaw do ngaji be ko ñoom dem nañ ba seet ne hani mo na tante tulo to adun ta jele nit ñi sa noppay sa wax ci yow tew kay kebe Adama Barrow no man moom mu ngi ko seen borom rek day mu ci ko gëna seen borom rek hani ni nga kumo jama sata janne be min kono tenten bi mu ne su fekkee ne war nañu wax yu bëri ñoom suñu nekk tey Adama Barrow kay ba ñoom ñu ngi gëna seen borom hani aliento dol ka kam fante bulo kono le ko hani wo te ko mo kono jibe la de Adama Barrow bala le am na ñoo xam ne am naa leen lu mel waaye moom seen loolu moom da ngay gëna seen borom Allahumma salli ala sayyidina wa sallim mu ne allahumma salli ala sayyidina wa sallim mu ne président Barrow mu ne ka boppam mu wax ne mu takaraaw mu takaraaw de baraka baade jërëjëf baraka baade baraka bari kontaan nañ trop léegi kuma on next mooy kontaan na baade say me men ko wala mooy the organizing secretary of the National People's Party organizing secretary national civil party the Honorable Dudu Sano. honorable Dudu Sano أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين niaje ko mole bi e blo ko signé mu ne soo gisee mu ne ñu calculer ma politicien o kam kontaan la naaje ko mo ka futa kam mu ne professeur la def ko ma soo gisee ni ñoo ne yokkate ci moom wala ken den kala blo ko signé loolu moo tax mu ne ñu calculer bare mbe his excellency president baro konton na mu ne waaye mu ngi nuyu di parti secrétaire général Your Excellency président Barrow mbe first lady madame Fatou Ba baro mba konton na baki Excellency madame Fatou Ba Barrow mu ngi nuyu bu baax ajaratu may asan balle mbe konton na yow bi ñaan mu ne mu ngi nuyu the executive members of men baby jam so kutale dal be to fonola bare bal konton na la ni jam sidi toyal executive member ñu ngi nuyu ñëpp ak bi manager la bi jam honorable Cissé ak secrétaire ñëpp the honorable speaker deputy speaker sidi jay nge konton baake deputy speaker honorable Sidi Ndiaye mu ngi nuyu KMC executive member janto yay compin katabula for lady council ngal be konton KMC executive regional chairman regional Mwmbers ak Tarwale ñu ngi nuyu ñëpp generally sol mel baby janto ngal konton journaliste yi nekk yëpp ñu ngi nuyu no bota je kumote jam fala baake parce que waxu lu bari yow ko jógee wala mu sukay anen fanta allah nabi akadanya kontane kubalati andu bafrale ko al duntanam anding NPP bagilim fagilim kodo gilim pingilim sukay ak konta mu ne mu ngi la welcome seen dugal si tey yéen ak NPP yéen a bokk tey yéen a bokk bay bare niwo be tambeta je mu ne loolu yëpp surobe al kana sila andol al kana wori nyinka malako al nata kafu molema al falama al fame balafa soto ay hino soto andu fana aka lo hadamadu ne ay hadamadu la ñal do muña mu ne bu leen ragal bu leen bi ngeen xam ne fekk ngeen kilifa boo xam ne am na yërmande bu doomi aadama te lu mu bugga dina ko defal doomi aadama meme itandi la woto wala ñenti ko mu ne lu ne la woon foofu mooy ne
bi oppositional media lo wala banko kanjam bi mba fole ko massa jaliba ko yana ko hekatu mas ñina mo fendi men ka patio balun ajaratu may asan balle fos ledi fatou ba baro e do ko men ki jang yaay compino yaay compini be NPP salo UDP mo wala coordinati altaliye muta aliye natina yaay compino hamne mo NPP hamne wayiri be ay wotolay jamale ngeen isile ni aje ngafo wo nyama so bise mokko non itol be jikiri la patio men na tala ñom yakar bu ñam sen parti e be jikiri la patio men na tala ñom ci parti bu yakar His Excellency President Baroko ako keba miram fitala ini tinjul buka bek mune mak ko amé la propal na kat wodo dalilo ya tunnala ko mune lol motax moy wo dalilo ya tunnala bi ku jama bi jemu ya lon ka man keno ku jama bi jemu ya lon ko bembal ya be na le tema ale sulo menta ale decision menta ñina mo president di mu ya lonko ay donko menke gambe dim na tarete kala konnan tewti hasidiyati je fo tonya damban mbenga lonne pour president baro anyanta sila nyim banko kanne ay donko ke moliye nyin kamala ko ay kayro di hadama din ben ni tata doko to ay men doku sanji say kilometer membita la wuli kilin kemefla man sa fula jamano sanji tallulu alim fula aman son woto mewo dila ay kayro dila ay jiyo dila ay lotanol doku ay kuran dila banko bekan sade wuli kilin sade kemefla ngamra natra amanke konnante yaati imanyanna lola wala bundala ni ma fayelum bara fay kuma do fama kabri ñim bebe kala ñim man sa fula jamano mbe ko ta kalama mune kata je ma koy man ku kata bare ka ku kata nyaaw nyande mo ka ku kata ka tambita la woto ni president baro yo ke ndol be nyanda sonna wala woto bi atol melia lonko al nada ka kafu LPP ka mba fana ko LPP mo one family lati andum family le mu ya lonko they are always happy wala ken nientam nen buke faale niem probo buke faale because denga lon na nyintam buka tiyo nyimi abuka kuru nyimi ata bita kola nyimi la wodo mbeme tan dala do so kuta nsi ku jaman fono jam bare ko hakilo da kanyambo sing membe alfa kono ani memba kun kono fanga sino di ala pour nyin kamala ani luntam sikachano aye sondomo nyin tengundi wodo dalilo nyin kamala janoli sol ala nyinta ala fula de APR penkola opposition la ka foy ko their days are over in time of politics. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Mange recognize team First Lady Anti Sira ak sa team bi yeen yeb jara ngeen jëf. Legi kuma o moy di National Women Mobilizer of the National People's Party Ajaratu Maimuna Asan Jallo Njai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbe folora ka na regional wollo na jiati yoti men kata regional chairman ani regional women mobilizer ani la executive Fulbe men na women's win control na ka fo ya baraka baake ka kontondiroɓe din na député bulo national executive members ngal be konto minister solu mel ma be ta jam ngela kontondirodi papa musala
nimbota ono ganna président bakol ton musolu alkoñaali sampure ganna président konton men kata his excellency président Adama Barrow bala fa Barrow aliyatimol la Barrow musol la Barrow fonninkewol la Barrow woto ngo ni président fatal tella ala ko président tere man fatal ala ko président Adam Barrow ko musol ko imam fela iko 2026 ñaadu mbolol mbiki le ka ko mbiki meyen kulu mbita men bayndi la wolon 2026 telefanan ko ntel musol ko women twin ko 2026 ma det ma wow malo angale ko nyaadi do or die ngamira angale on yono ko tuba ko yono bari tel karam balol ko ma det ma wow wala be kala 2026 nimbata wono janni nga kuti yo nyin konto mbado ma konto na men keta second lady ti Sadio Mbalo Baro nga konto first lady bin safa tele tabu nyum bemut katu tumando bato nka malum bari male bari telinke bulo ke bo male bay force ika bondile ya dinda force le ya baraka babe mbe tentu lam be jayla ini do ma ngal tentu ngal jay nimbota woro mella kuwe bol nati jang ko amne mina moyi ci fi golon sukay jallo ani aja fanta mbalo bari yalo jallo ku nangol do morole diata woli bari bi ngamra bi aye sile de ka tu nyi so di ta menda mani boti jeli diga we do moro ya sile de jallo woto ngal konto ngal tentu ngal jay sukay ni aji fanta e membo sukay ak aji fanta to nyalo degala lemba yen nyinne yagalen ko yen kolle kollen ko kabri yen kol buño oye yen soto lumena 6 months mune juroom benn weer ibe bularin no ñu ko topa koy ko mune man la fi ngal naati mbari ñaati liwula mune bu ko leen ma islen suma kanam ni jaay ngamalu murus ngeri fa mama ko maya sina leen jël mu nekkal leen ci député bi mooy mama man tama de mune tubiu de mbijanne mune munte bari koy ko waaw wana taman din talal tan na député al nay ñoje mune sina leen di takal leen suma député bi ngeen waxtaan mo ngan na député ko mo député am nga ñilla no sukay la no madiyal mu ko no sukay nga sukay ko mu ko sukay ngan na député la no madiyal mu ko no mama ko mama ko ma laftale ñil observe baake dama bëgg nga sétal ma ñi seen bi ba parce que yaa do problème won am nga li problème bi nte nimbe cross kapel kala am nga moom ci cross kapel kala fi lay sénéa set da ko mu ne mu kala fi nga cross kapel ke dina ko mu ne cross kapel
Sinim opposition le ta wuli. Léegi opposition dem jóg. Ya ko am iman na NPP. Ñoo NPP. O ya ko NPP gollo. Ñi doomi NPP. Hani mele ñi li ñaadaaje. Ñu so gisee yeen seen kanam sax. Salo opposition lo. Man da amé ma nga xam ne ay opposition. Opposition lo ñi li beeti. Yeen yépp ay opposition. Sa kabri ni mama kacha. Bu waxte ne mama. Nate invite wo ko. Semaine o mo no len sobe. Ni sita. Mu toog ak yeen. Kabri ni sita ni kacha. Mu waxtaan ak yeen. Koy problème tije. Mu ngeen am problème. Fana nim force di ñol be kacha la. Moom it dina waxtaan ak force. Na kacha. Mu waxtaan ak moom. Afana ko ñe problème tije. Moom daa ko ne amul problème. Ako ñe go ahead. Mu ne ko green light. Ako ñe la go ahead. Mu ne ko green light bi go ahead. Son tata go ahead. Mu ne go ahead. Ni kacha ta. Mu waxtaan ak ñoom. Wala ke tabiti. Loolu moo sama bi bés bi tey. Yaaje ni ko man Sénégal. Mu ne mbir bi su ne. Akuma se dula. Mu ne fu mu nekk doole. La bandula ka te nakaro de. Mu ne ko fu ñoo mujjee dafa nekk loo xam ne sëtu. Woto nimbe mool naati la cross carpet. Mu ne su ñoo gisi ni pour cross carpet. Nga opposition lool naati. ñu ngi si opposition. Man sola melbe NPP nga ta fel tu wala nga ko wol mu opposition lool. Wala ñoo xam ne dañ bokk NPP ba pare dañ doon. Président la parti yo man daf wona. Mu ne NPP bëgguñ loolu. Président ko la ko na leer. Na leer. Mu ne président dafa ne Baro bugul len dem de. Yépp na leer. Yëpp na leer. Kon bi a leer tale. Mu ne tey moo leer na nañ. Woto nga tentu nga jay. Mu ne gën na leen sant na leen. Allah na jang. Mu ne seen ñëw fii tey. Mbele den dal. Mu ne ñun ñëpp a ci bokk. Men nata kunu. Mu ne ku ñëw démba. Men nata bi. Ku ñëw tey. Abe ka nyanta NPP Mu parti. ne ñëpp a yem NPP. Katum be nga president Adama Barrow Mu yen. ne ñun ñëpp président ba lañ gis. Mbe ñaabe lori president Adama Barrow. Ñëpp président mu ne ñu Ala ta ko la. mu ne gannaaw yàlla. Bari mbe men ko la cross capet laal ye ko. Mu ne lu ma wax ñu nekk di cross carpet mooy. Al nata alla ko daale ko. Mu ne ñoo ngeen seen kër. Al nata NPP le. Mu ne ñoo ngeen NPP. Al fawon la ko da ko. Seen kër yi boppam. Malla fi al ye dende ko ma. Buggum ngeen nekk ci gannaaw. Al ye ni promise o men di president o la ko. Mu ne promise fa leen jox président bi mooy. Janni December. balaa December. Al be fen naati la jam. di ngeen gis loo xam ne. Mo be jaaxal la. ñoom ñëpp ñi yëpp dinañ wax. Woto naateli yo ko aja fantalin sukay. mu ne soo leen waxee loolu ak jàppante ak sukay. Woto sonta walal. mu ne moom nangu na loolu gëm na loolu. Woto saafal ye ko. mu ne dana wax ne. Politiko e PSL le ñini mu ka. ne politique naka naka la. President no te kuwo be ke la mo be no. mu ne président lu mu ne defal ñëpp lu leen. Ate ñi kili na so no la. mu ne du leen mën a may benn benn. Hana la famille. mu ne famille am sax. Ate kili na be de no. mu ne ñu ñoom ñëpp du leen mën a jox. Sako dum banko be. mu ne instrument Gambie yëpp. President no si menke no. mu ne président lu mu def mooy. Wala ñi tinka sino men dali. mooy comme yoon yi ñoo ñaan. Aya li mo la. mu defar ko. Mbelam po men dali la kuran. mu ne affaire courant bi tamit. Aya li mo la. mu defee. Karambu. mu ne school yi. Nka dana bu. ñu ñaan ko ko. Aya li mo mu la. defee ko. Melbe senola. Sene bundala. ñu nga xam ne ñu ngi béy. Ni mariale be sene bunda ko dala. su fekkee yaa ngi ci wàllu mbéy. Aya di mon la. mu jox leen. Woto president si ñi ne ke no mu ne président li la mën a def. ate ñi kili na be solo la mu ne mu dañ mais ñëpp benn benn. wala nan ko mbatu nga itandal la ko mu ne moo tax mu ne xanaa mu wane ne. ni kafo be momo ndimbulu mu ne moo leen ko am yaa ngi mbootaay. kafo ñi yela kafo yeri jissa mu ne nga di sa seen compagnie. kaatu musolu mu ne jigéen ñi. albina ke kam fenti jang mu ne loolu la ñëw am. 2026 2026 la ñëw nekk fii. alba ko la ko tel man tara gambia de bari ngamra gambia mu dubai rek da ngeen a foog nga dem Dubai du Gambia. adu president Adam Barrow si wono mu ne président Adama Barrow mun na loolu. de mu nekk lantel musol ni fendi ngewlu mu ne jigéen ñi ndaw yi lan leen mën a def ñun. ali nga duwa president Adam Barrow e sima yala nañ ñaanal président Barrow. ani jaaka tende yala ak kon fan nga wér gu yaram. ala ya so ana fulola yàlla bale ko aloo abe banko do bula menna lu mu liggéey réew mi. president Adam Barrow bu ke mira fendinna mu ne président Barrow day xalaat dara. na manke ta banko do ku su nekkul luy njëriñ Gambia. banko do ko do ronne ba mu ne liggéey Gambia rek ko ñor. woton tel musolu mu ne ñoom jigéen ñi. ali nga muta president Adam Barrow fe nañ jàppale président Barrow. na tuwa koma
alafta men na ngate musolu mbaldani la fana ali nga ke kankilinte kankili aka kafo samba nyato ali kana so momo ndiye dum moltema nga ke baati dim fatilinte opposition nonu al kana so ya faaliye ko president Adam Barrow mu ne kaaliye al opposition o ñili kay téléphone ali mu ne keno imam fenne keno president Adam Barrow doro wala si fenkeno ali ala e man sa men sinde hadi di president Adam Barrow na ko dem nganda ha ni ala ka ala wato mamba anata ka ala ke bannola woto ala le president Adam Barrow di molla ali nga mutam bulu tannim fulola mo kala mon nene surtout musolo mo kana dungal kan ya faale ko ala al yalla foro yawa al malla foro yawa parce que Allah ta menka ay nyanta nala wala ka wala mansati li ne be mol bulu jam wala ka president Adam Barrow o manso ale wala di molla ba ni wala butala na eta nyola jali ba ko di fa dandula woto ngabo be tendu ngal jay ledi kansulolu il faut ma ledi kansulo ngal be konton ngal tendu ngal jay tim force ledi tim Maymuna Balde ngal be konton ngal tendu ngal jay wassalam ala barakatuh jërëjëf National Women Mobiliser léegi lu ma def mooy ne all work no play make Jack a dull boy léegi dina invite géwél Soxna Gassama 3 minutes Soxna Gassama minute sama
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Your Excellency, Sabe Sugai Kondona Ami Protocol. Abar Kondona, Abar Nanyo Be Kondona. Nal Kondona Papera. Abar Dendra Ayande. Abar Kondano Kanden Alako Alanta MPP ke Kabuto Labi. Abar Fala Ko. Aku Aluna Aluna Anak Aku di program Mwmbers. Aku ni kuliah muda orang, aku dah faham. Aku muda kopi NPP, boleh dah faham apa sebab. Aku abang eksekutif kota namanya Alam Berbida. Aku abang beri kota namanya Minister of Water Resources Abidjan. Aku mau berpikir yang dan informasi administratif sisi. Aku memang berbeda dulu dengan mobilnya doang. Nah, itu bapa dengan saudara. Aku lebih nak menunda orang orang berusaha jangan yang berani itu ayah. Umen mau biasa, jangan apa lagi ada problem. More economy will come. Akademia, history tarik kau boleh kena tapi. Akan ada beliau berjam. Aku cross kapelo, mereka tadi beliau berjam ni yang mestinya follow semua member. Aku mungkin boleh cross kapelo asisten tepat. Aku berat nak yang bi. Aku ala eksekutif koordinator KMC Abidjan ni. Ayah direkar KMC aja. Bi kontan kali berjabi. Apa ni PMP mempunyai parti yang longgo. Mereka parti mempunyai kudo mereka parti berbeda. Aku yang Gambia parti. Aku Gambia pernah datang di parti Gambia lalu aku Gambia pun kosong mana. Parti mau mana lainnya nak lepas di parti orang. Aku mungkin kau akan ada kalau Gambia kamu jam kalau Gambia kamu learn di Gambia lebih banyak tahu. Ada yang punya kami yang makoi kami yang bukan siapa next level. Aku itu kita hari sudah itu kami yang doko atau kapan. Aku mau yang berapa pernah bukan kami yang doko ini punya doko. Mungkin aku jadi orang parti. Mungkin aku berkata-kata begini.
Munga ko tolbele mu jenya kimo. Ni tolbele mu jenya kimo. Be kana kimo. Tolbele kana miro kimo. Wallahi ninga Gambia ko de kana kemira kimo the next 5 years ba sama la sa sama tan. Bunga sama odo. Ko nyomo la se trana matema. Bon seke bakli mo no saboni kuma me samoni no diam samon nabata mol temen pindi ko tembelo kan nabata amanga me nabata Gambia bi moni to nabata ngolem ko ngabe bakli mo man na banko do ko na sama ako insani sewa mentamita ko doyanta nya boy ni koy mala bi pese barola bari wala koy mala bi MVP la niyo ko ada bala no bari ka ko MVP mantara do ko MVP la mantara mantara demokrasi tamanika Akamunda boy ni hukuma pesa kama hukumu ako siura me alon ko kama sino ni mota simo ako me alon ka sino ka wala ko ni me ka fa sino ni ko ko ni Pandamaro ngalo ni ko banyu ko ni to banyu ko ya ina ko pese ko ko kana to do ko aya ka banyu ni kana ko kase mo me ko banyu wo ma de sero di do ko aye ku be me ala ni sanyi taro ko wo me ala ko wona ni do ko suma ana man so jam ana man ko banyu ko ko sa banyu ko mo ka ko sina tam mo be la aja fanta do la bu na be ne le do do ko ro na to la fu be na fa ana na damale meni alon ko fiore nyal hansa ala ko handa ko ani kacha ani samana ina le ka MVP another mentor yom tam man len di ñaax bu baax MVP ko president ko abandane ko ni mo sa mena deta itani ni bulo won kala ye so ye bulo ye ni ñoni ni ba ko ko sa ñako MVP ko bari amaro ado me ala bana alenta ko ala ya ni be sokor mo ban ko la ni ni amro ko bi dal men be ñori ko me ta akana so me ba ñoro ko ay garanti ni ala ko ate ana to be ka ni pato so me be ke pato ni ala ko mo mo ako pato ni ye sabdo le ni institution le ni sabdo me ala ko ni ta pato ni la ni pese mo la wa do ba MVP no wala bi ay ko ni o ko ya do pa na bakuga yo kale epi pa ko so ke yo South Africa wala biye Tanzania wala biye Botswana wala biye Gambia biye lo munna Gambia jam ko so ko jam Gambia yalla daf ni dimbale do Gambia ala ma ko deka ko ndaw lay do ko ko dine
ay fatani ka ka ko ngana dem fulol akay ko ci man dula ka ko jam ko yalla o ma pa ñu ni o ma ya be nga ñu du ga me ko kene ako bi ako bi mu ko ni ñu bay ako ko yo ni ga kene ko ako kamera ni ñaga seen Fulbe TV la take golle mo